kooru Baay Seex inna lillahi wa inna ilayhi leer ga fekk na waxtoog minute ya yóbbu na sëriñ bu mag muy ceebu jën inna lillahi wa inna ilayhi leer ga fekk na seex nee na koor gi yóbbu na sëriñ bu mag muy ceebu jën yaaram la woon di garmi piir gaawoon ci aajoy woppi biir kan daa bégal boori ineer danañ ko muñ fanweeri fan def na ci jal bi fukki weer ak benn ñuy añeeka reer ceeb doomi pend xëy na réer yóbbaale bànneexu bakkan jal naa ko waa ci laaki siis looyeen ya am nañ yen bu diis waature na cey liikatiis xumaag mayeen ni lonk nan mag ña yilif saam jaxate jooy nañ fi mbokkum jaxute amoon na yërmandeeg yitte ceeb lan defoon xutbu zaman ka wuuti koy di ramadan weeru ngëneel ak alquran sahru tasab jullee ki ñaan barkeek ngërëm la ngën ji gan yaa boole njéggal yërmande goreel nga tey ci say inde sa yiw yi tax na dun fande ahlan ci xol yi marhaban yaa moome laylatul qadar say bis du am faw ak sabar iblise ngee ñu yeew sa xar góor ak jigéen di jéem a gën ubbeeti nan bunti naim tëj bunti hawi ak jahim gone ki mag na ñëpp jéem ku leble liibar fayu ton na yéene yéeg pas-pas yi wóor cër yépp ak jikko yu woor ndax yàlla xol yeeg ruu yi suur buur may nu fekke koy dawen ahlan wa sahlan ramadan yegsil te duy sunuy bagaan xéewal yu wal ba biir janaan yaa shahra xayri wal minan kon weer wi feeñ na kii ko riim turwaa di Baay Cheikhul Karim taafeer ca kaw jarul di riim abonné leen zem yi sakkan taafeer ca kaw jarul di riim abonné leen zem yi sakkan abonné leen zem yi sakkan kula aamin wa antum bi alfi xayr